gannaaw bañ félicité Eumeu Sène encouragé Sa Thiès dañoo yëg ay coow yu sew yuy génn ci làmb jooju. ni Eumeu Sène ni mu daanee Sa Thiès mënoon naa ñàkk ndax Sa Thiès ak Balla Gaye ñoo bokk génn kër ñoom ñaar am combat te benn victoire moo xajoon ca kër ga ñu ni nañ ko jox Balla Gaye ndax dëgg la am du dëgg damay doog ak Serigne Cheikhouna Alxuraan. jërë ngeen jëf mbokk internet Allô Sénégal Serigne Cheikhouna Alxuraan mi nga xamante ni ku tedd ki Serigne Sidi Mokhtar moo ko uuf tuddee ko boppam ba pare ne nañ koy woowee Cheikhouna kilifa yu bari xool ko ñaanal ko yàlla ba pare ne ko ñaanal ñu ndax am nañ ci yow yaakaar waaye jëmm ji Serigne ma naan Serigne Sidi Mokhtar moo ko tudd moo ko teg ci loxoy Serigne Saalix Mbakke mu ñaanal ko jàngal ko def ci moom lu baree bari jël digg ginnaam bi bind ci lam cay bind ñaanal ko ba pare tàllal ay loxoom mu ñaanal ko sëriñ bi ñi ko yaakaar dafa bari lool ñi ko xam dafa bari lool ndax dafa bari lu nekk ci moom loo xamante ni faw ñu découvrir ko tey nag Allô Sénégal dañoo ñëw di waxtaanee mystique bu doy waar bu am ci làmb te sëñ bi dama naan moo raw ci mystique ci réew mi bu ñuy wax mystique rek ci moom lay fekk baax yéen a ngi fàttale ko góor ga nga xamante ni du woon sax jullit te ne woon Saalum góor gu doyoon waar ga nga xamante ni tey réew mépp xamoon nañu ko góor googoo ko samp jox ko lam koy jox ci fétiche ci xam-xam bu weex ak xam-xam bu ñuul sëñ bi yor lépp toog te xam yoon bi muy jaar. Balla Gaye digganteem ak Tapha Tine coow li dafa jug ñu ni Tapha Tine bu koy rëq muy dee sëñ bi ne ma kaay ma jox leen seen sarax donte ko Balla Gaye bu ko neexee na tëddi bu mu entraîné ti sarax bi bu koy def di daan. waaye Bassirou Diomaye Faye weer dong la amagum ci njiitu ci bopp réew mi changement tàmbalee am génn na réew mi ñett ba ñeenti yoon waaye demagul Europe États-Unis Amérique demagul daal ci occidental bi ba léegi Afrique dong la yam lu ko waral digle la wala lan la balaa boobu dañ koy bàyyi Serigne Cheikhouna Alxuraan mu nuyu mbokk internet yu koy seetaan te xamul ko ni namoon nañ ko loolu waaye sëriñ bi nuyu nañ. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسملة تجعلني الله بها جار الله وملاسما لرسول الله صلى الله عليه وسلم أما بعد أيها المسلمون والمسلمات والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته من جاء بالحسنة فله حصل أمثالها ومن جاء بسيئة فلا يجزي إلا مثلها وهم لا يسلمون gannaaw ba ñu sant yàlla suñu borom subhanahu wa taala ñoo ngi jël si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan suñu borom mu doole def si réew mi jàmm di ñaanal as-saahibu fadila Cheikh Mouhamadoul Mountakha suñu borom doole ko fa yàgg tamit ko wér du ñaanal suñu jàmbaar ja suñu wasila wa suñu waajur suñu lépp di Cheikh Mouhtar suñu borom doole yekk ay leeram tax ñu si barkeem di ñaanal xalifaam bu baax bu mag bu tedd bi di Cheikh Mouhamadoul Moustapha suñu borom doole ko fay yàggal doole ko may kattan ak wér ak mboolem njabootu Cheikh Sidi Mouhtar ak mboolem njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara gi di siyaare mboolem kilifa diine yi ak mboolem kilifa aada yi leen ñaanal jàmm ak tawfeex di ñaanal ñi nekk si lal hôpital yi suñu borom fëgg seen bopp te génn leen di ñaan ñi caabi fete ginnaaw suñu borom génn leen waaw di ñaan suñu borom doole def si réew mu jàmm Lamine tey de fas yéene naa fi wane loo xam ni képp ku ne ko jàkk sa bët doo faatu si at mi insha allahu taala te loolu émission bi di nga ko génn insha allahu rabbi képp ku ne si jàkk sa bët doo faatu si at mi te loolu alxuraan la ndax Lamine damay wax faral di wax waxtu bu nekk alxuraan tëliwul dara jàmm bi mën naa tële mën naa lott waaye alxuraan tëliwul dara maa farat naa fi kitaab min shay'in dara lépp nga si biir boobu dara loolu dama bëgg ñëpp xam ko bismillah Lamine di ko réew mi yëpp tàmbalee weddi naan amul dangaa génn wane ay preuve boole kook def ba nit ñi teg ci seen bët nga wane ne seet lu am la nit ki teew ak nit ki teewul nga yemale ci seet boo bëggee xam ci nit ki lu mu ruqi da nga koy wax ci moom jëmmam lu ko xam lu mu xamuloon moom waaw jërëjëf Lamine alxuraan dafa bawut dara ni ma la ko waxee léegi rek te itam li nga tudd léegi muy baatub seet listixaar léegi daanaka da ngay dégg gone yi di ko waxin woo xam ne yombal nañu ko lool bëri waa nag ma gis nit jàkkooroog moom ma koy seetaan muy tudd seet te boo ni ko xadat sax maanaam adat mënu ko adat nag bokk na si li nga xam ne benn maanaam pàcc la si wàllu ñaan nga xam ne képp koo xam ne mënoo ko rek lu jëm si wàllu ñaan mënoo si dara muy seet ak lu mën a doon ndax dégg nga ma baax a baax ndax Lamine nit ki mënoo ko seetal mukk te xamoo dëgg-dëgg biiram xamoo dëgg-dëgg turam mënoo déchiffrer turam li ñuy wax xadatul xuruf moo tax Lamine ñaan dafa bëri ay sart de faw ki nga xam ne mi ngi woote woo ñaan war naa xam li ñuy wax xilmu nujum mu maîtriser ko lool li ñuy wax xilmu xawaatim xilmu xadat xilmu xuruf yooyu yëpp faw nit ki pekk ko doog a mën a doon sayxul asraar doog a mat sëkk nag
gannaaw bi mu wattee alxuraan mën a bind waaw mën a bind mu set mu yax mu wow koŋ mbind mu du damm nag ndax dégg nga bu baax li may wax waaye nag yàlla dafa dogal seet Lamine nit ki day bu ñu xësee ba wow bañ defal ko noonu nga ko waxee rek fu mu mën a nekk si àdduna bi la ñuy soxla si muy turam ak santam ak turu wajuram bu jigéen waaw loolu la ñuy soxla si moom waaye kooku Lamine des na xool jëmmam la passé la ka sa gaar si ay yàqu-yàqu des na ko xamal fi mu toll itam la nga xam ne moo ko gaar si ay tënk-tënk ak ay gàllankoor des na ko xamal génn la itam say sarax ndax sarax Lamine dafa bokk si doomu aadama seet gi génne loolu lépp nit ki boo xamee say sarax yi nga war def waxtu ne nga di ko def rek da nga mën a mucc si yu bëree bëri lépp sarax sëñ dafa amul lu mu tëli si àdduna sarax loolu lépp nag lekk mën a xam mooy seet bëri waa na ñoo xam ne Lamine ñu ngi dund ay gàllankoor jafe-jafe la ko sabab mooy woo koo xam ne amaan day làmbatu digal ko sarax boo xam ni dëppoot ak jëmmam mbirum yëpp maa si yàqu Lamine am na sarax yoo xam ne waxtu woo ko defee maa ngi koy waat si yàlla di sa dund googi mënatoo am jàmm am na doomu aadama yoo xam ni wuré si noonu rayal wuré si noonu toral deret am na ñoo xam ne balaa nga leen a defal lenn faaw nga toll leen deret donc nga mën am si ñoom la nga bëgg loo ko may sax boo leen jimee di ñaanal sa yow moom di leen ñaanal mënees na laa fàdd nga faatu wala nga ñàkk wala nga am gàllankoor ko sax njaboot gu la jige lool moo tax Lamine lu gën a jafe maanaam lu gën a doon dangereux si ñaan di ñaan te xamul la ngay def di làmbatu amaana yaa ngi loolu nit ki de waaye yow loraa ngi si sa bopp si sa jëmul ëppee waaw waaye maanaam da nga jàpp ne yaa ngi nax nit ñi wala yaa ngi lor nit ñi waaye yow sa jëm bopp sa bopp ngay lor Lamine ñaan de su ko làmbatu de waxtu boo ko de làmbatu de war naa ko si jëmi suñu borom yaa ngi lor sa bopp doon ndaw nag neex na lool fa nga toll di def la ngay def muy neex rek waaye addina dafa gudd lool te conséquence yaa ngi si kanam loolu daa mat a bàyyi xel waaye nit ki fu mu mën a nekk si addina Lamine bu ñu waxee turam ak turu waajur ak atam lépp lu nekk si jëmam des na ko xam lu ko mën a tënk si addina des na ko xam lu mën a gàllankoor wërsëgam des na ko xam nga xam ne seet gi itam ni ma ko faral di waxee waxtu bu nekk ab audio la bu ma la yónnee boo xam ne lu mu gàtt dana mat juróomi minute man seet vocal laa koy def vocal waaw nga xam ne waxtu bu nekk soo ko bëggee teewlu da nga koy teewlu loolu ñi may jëfante xam nañu loolu bu baax nii wala nag ma digal ma yónnee nit ko audio ba noppi mu diglu ko te nit ko du jooy loolu moom bëriwul lu may dal te képp ku ma ko yónnee itam boo ko digloo ba noppi daa ne day sëñ bi de lii day nit musuma ko wax si seet sëriñ musuma ko wax te loolu noonu lay dem waxtu bu nekk ndax xam-xam la rek bu mu jaaxal kenn lépp itam mi ngi si biir alxuraan maa farratnaa fi kitaabi min shay'in waaw noonu ma ko waxee léegi rek tabarakallah man sama lépp alxuraan la waaw waaye sa digganteeg alxuraan googoo tax ma bëgg a duggaat ndax xamoon nañ góor gu rëy góor gu mag góor gu yéeme woon gu nekkoon boori Saalum te nekkul woon sax jullit bàyyiwu fi doom waaye bàyyi na fi ku mel ni yow jël lim yoroon lu bari jox la ko ci xam-xam bu weex ak xam-xam bu ñuul waaye nga xam peek xam-xam yëpp nga ni alxuraan gee la ci gënal moom ngay gën a jëfandikoo lan moo tax waaw Lamine yàlla dafa dogal man bi may di ndaw dama teel a masalan bëri solo boo gisee ba ma nee Xelkom Daaru Salaam la nekkoon daara 10 daara ji li mu rëy la fa nekkoon si ay gone ëpp na 200 élèves 200 ñaar téeméer waaye maa fa gënoon nekk tu tànk si at waaye xamoon nu ñu ma doon woowee paa bu gàtt lak sabar nag mooy daw ma def yëfi gone musuma jaar si pommum gone comme xeeti yi gone yi defooyee ay bëreek football ak yooyu man foofu mosaan fekk ma jàng bu ne def li ma war a def yaa nga fekk may naa fi la wala may bindantoog ak di defantu ay yëfi mag la laan def damaa teel a sopp si gëstu xam-xam góor googu itam nga tudd léegi Alaaji Laatiri Caam la tudd yàlla na suñu borom doole way fal suuf si kam te jéggal ko kooku damaa déggoon ak xarañ ceefam si wàllu zulmaan yi di xam-xam bu ñuul ndax sëñ Cheikh genn fam dara wax ni xam-xam benn bonu si xam lu bon te di ko def mooy li bon nit ki boo xësee ba gëstu rek waroo ba dara ndax dama rus nit ki dënmal ma aajo jàmmal ma aajo ma gàntal ko te ñun nit ñi julli ji di yaakaar rek noonu la ñu yeneen xeet yi dañuy yaakaar moo xam nit ñu ñuul nekk chrétien yëpp dañuy woo dañuy yaakaar dañ see bëri ak njaboot lool démb rek sama am na góor gu fi ñëwoon koo xam ne maa nga bàyyi ko ba Sweden la jógee war naa ko si yàlla barki démb fii la jóge démb la fi bàyyi ko kooku du jullit ab Gambien la waaye nag nasaraan la waaw kii la chrétien kooku yaakaar ko fi indi moo tax yaakaar daa foor bëgguma di gàntu nit moo tax góor googu nga tudd léegi day yàlla mayoon ko lool si wàllu xam-xam bu ñuul di sulmaani yu te yàlla dogal dundam gi yëpp bi mu faatu am na 175 ans mooy téeméer fukk juróom 175 ans la génn àddina te dundam gi yëpp Moustapha soxna Moustapha am tout tànk si àddina nga xam ni fa mu dëkkoon si àll ba dafa beru benn nekk cundub la am si àll ba yàlla dogal ba ma déggee xarañ ceefam itam dafa maa jaral ma dem sa dëkk ba gën a jege dëkk ba luy fa ab sàmm sàll bee booba sàmm boobee sa maa ngi sa daan fay yaakaar naa ñeenti junni ak ñeenti téeméer di 22 000 la sa daan fay di gëstu si moom xam-xam rek saa yu ma xëyee xëy këram ànd na ma dugg si àll bi
waaw lépp lu ma tax xam xamal ma ko alhamdulilahi rabbil alamin waaw lam la jox la ca gën a doy waar dama fekk na ma mokkal alxuraan bind kaamil ba lépp lu ma tax xam si xam-xam ma xam ko ba fii ma toog nii di wax yow day ba léegi jóguma si mu jàng ku ma dégg ñu ne yàlla mel ko naa soo sama daal taal sama dem seeti ko loolu mooy sama rosi àddina musuma xëy si métier musuma xëy jaay dara nga mën si am dara lépp lu ma am si àddina wala lépp lu may séentu si àddina jàpp ne alxuraan moo ma ko mën a may waaw mais ca la góor ga gën a fonk ci lim la jox mooy garab yi nga xam ne moom mooy faj njëkkee ko ci ndoxum si mbirum fas ak mbirum fas comme fas masala ñiy bëre waaye yooyu dama ñu itteelum Lamine ba ma nekk dara yi lu bëre fas ñi daanaa def ay jat masalan ku taxaw sama kanam noo mën a toll billahi wal qur'an azim am na lay def tële ko sama baaraam bi nii su ma jëlee sama baaraam bi teg ko sa ndigg tubéy lii noo mën a toll da ngay yëkkati ko tollal ni Bombardier sax jat wala ma daan fekk masalan suñu dara am gan gaara oto bi nii ma ñëw wut samay bant bale ak këriñ jat oto bi mu daal di tàkk yooyu laa daan fooyee ndax dégg nga mu baax a baax ak masalan ak loo xam ni soo ko defee nit ki soo jàkkaram loo ko laaj mu jox la ko loolu dama ko daan fooyee te loolu ay jat la ay jat dong la xam-xam Lamine tabarkal am na de moo tax ñi ma yërëm mooy ñi nga xam jàpp na ni xam-xam dafa nekk lu am la ko sabab nag mooy dañoo bëri ay jaaruwaay fu nañuy jaar fa seen i gàllankoor seen jafe-jafe di gën a bëri war naa ko si yimi suñu borom de Lamine léeg-léegi nit woo ma ban ba coupé ay jooy sa damay jàpp sëriñ si ñoo koy nax lekk xaalisam ma leer ma seetal bu noppi wala ma seet nit bu noppi xam ne kii kat jafe-jafe yi muy dund nii kuy woote woo ñaan ab sëriñ moo ko teg ndax jaar naa moom foo xam ne foofu du yoonam tëj ay mbiram gën a yàq ay gàllankooram waaw nit dana toll si diggante jug di sabablu ngir bëgg a génn si diggante yooyee aw si bërëb maanaam gën a tàbb si kamb loolu dafa bëri trop la ko sabab nag mooy gone yi dañuy làmbatu ñu bëri amatuñu xam-xam gone yi jànguñu gëstuñu amuñu xam-xam bëri na si lool waaw am nañu nag ñu yàlla may ña yàlla may ba léegi ñi ndax alxuraan dafa doon ñu ma koy wax faral di wax waxtu nekk dafa doon marchandise bu dul primé marchandise boo xam ne ba mu bàyyi ko fa suñu borom jàll si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba léegi nii dara rapp si noonu la mel la mu mënoon démb tey la ko gën a man te nag am nañu suñu borom jox secret bi mën a ñëw si ko yàlla bind mais wàllum faj réew mi dañ la koo nangul mais damay dégg ñuy wax ne ñaar yi mooy sa point fort moom nga gën a mëne muy ndoxum siti ak néew kàttan waaw yooyu yëpp maa ngi ko gëstoo woon si góor gi moo tax garabu ndoxum siti gi nga xam ne yor naa ko baax na baax goo xam ne day foo ko natt passé na ko ndoxum siti nu mën a def si sa yaram moo xam dafa dem ba sa yaram yëpp soppeeku di fi góom wala itam sa bopp bi masalan def ay góom yaram bi di tàng di xasan boo ko naanee doo toog semaine sa taqale kooku ndoxum siti day dañ si sa yaram ba seen wecc te itam yuruma garab gu naqare yuruma garab gu weex waaw garab ndoxum siti traitement bi mënut a passé une semaine loolu nañ ko xam waaw bu dee bidéel bii nga xam ne dama koy faral di joxe waxtu bu nekk itam dana faj juróom-ñeenti jàngoro fukki jàngoro juróom-ñeent yu bokkut moom bidéel bii waaw moom moo xam hémorroïde ndoxu siti ak moo xam biir bi def ballonnement wala itam koo xam ne day am insomnie ñàkk nelaw guddi rek day la si dimbali wala itam biir bi solo air am na ñoo xam mënu ñu téyem jàpp bu ñu jàpp woon léegi ñoo bëgg a julli rek balaa ñoo taxaw daanaka am lu génn si ñoom duñu mën a téyem jàpp lu yàgg loolu ak gàllankoor yu nekk si jëmm képp ku mu gaar soo woowee ma dimbali la waaw loolu lépp yàlla may na ma ko tabarakallah léegi ci ndoxum siti beeg hémorroïde bi foog ñu taxaw doonee gone dem ba gis nit ñi dañu maa commencé yaakaar dama ne fi ni kat li jot na ginnaaw dee jug si àll bi sabal gëstu ji xam-xam nag ba nga xam ne ba mu nekk si daara ja di jàng doon ab donga la ma nit ñi daan commencé di ñaanloo billahi wal qur'an azim ba ki ma daan jàng di sëñ bi laxaat jëng mi ma daan jàng alxuraan dama daan xëcc dem ma si wetam dama bind loo ay mbir yu bëree bëri nga xam ne yu bëri ba ma dañu see tàqante fi mu ne nii koy ab place am magasin nu mu mën a toll nga xëy suba mënoo jaay wala nga ab parking oto wala itam nga ay teere wala lu mu mën a doon nga bëgg koo jaay mu ñàkk bere soo ñëwee ba dimbali la si insha allahu taala dinaa fi may nag si kam ay secret yu bëri yoo xam ne dama koy laaj bi te yàlla tax ndax tey sama yaram dafa tàng mais noob gi la nga ca gistu tamit ci xam-xam bu ñuul lu doy waar la noob gi moo gën a gaaw moo gën a assuré wala sax wala alxuraan bee gën a gaaw gën a garanti sëñ Lamine alxuraan nangu ma ko teg lenn si àddina ndax man nee naa léegi lu ma am alxuraan moo ko may sama lépp alxuraan la nag boo wax ji jeexee nag alxuraan rek mooy sama lépp ndax dafa fekk ni maanaam wax naa la léegi ni la ni ñuy julli ñi de yaakaare noonu la ñuy nasaraan si de yaakaare te ab ku dul julli sañu laa yaakaar ngay jëflante mu di jaar sa alxuraan ndax xam nga loolu da nga yaakaar sañ ngaa bind faate wala nga bind ayatul kursi jox ab nasaraan wala ku dul ji naa ko sangoo ko loolu sañoo ko léegi ñooñu am na fa nañ fay jaaroo ñoom moo tax nopp ni ma si amee kéemtaan daa yéeme sax loolu moom daanaka dafa doon aajo joo xam ne du dugg si sama nopp ñaari yoon moo xam koo xam ne dafa am soxna sum nekkaloon ab lu yàgg mënu am si moom lu ko neex déggalu ko wala itam jigéen joo xam dafa am borom kër waaye nag mënu am si borom kër lu ko neex
wala diggante bu yàqu loolu suñu Lamine danaa ko taxaw si dir bu gàtt insha allahu taala bu dee ñaari masalan sëy bu yëngatu boobu moom 24 heures laa koy saafara waaw xam noonu nag kaa ma xamal leen nag xamee mu si nit ku weex xamee mu si ab chrétien xamee mu si ab nasaraan xamee mu si saarum ab séeréer xamee mu si ab njaago li ma si def su ma ko defee suñu dama si mbay ndam insha allahu rabbi waaw kooku mu doon aju joo xam ne daanaka sax dama sax sawat ndax loolu moom ñëpp xamee nañu ma ko léegi waaw ba si sama noo lay sëriñ sax ñu bëri xam na ne loolu yàlla dama see def ak may chaque jour dañu may woo dama laaj démb rek si mujj léeg-léegi dañuy am si ab diggante boo xam ne dañu si jimba so dañu si man dara woo ma dimbali leen si waaw ñu ma ko seqal nag ab kilifa ko mës a wax lii may bëgg a wax mooy fas ak jat sëriñ Cheikhouna alxuraan moo ko ci doy te kooku kilifa la réew mi xam nañ ko mu ni fas ak jat yaa ko ci doy len da xam naa ko Lamine nit ki de su ma tooñoon am na lu may def loo xam ne day su ma ko defee bu dugg si frigo bi li fi frigo baa ngi sedd dara du jug si moom moo tax képp ku may tooñ bay nga may tuma de te loolu ay jat rek la jat dong la du dara ay wëñ laa jël toog kii daf li may def rek dem dugg si frigo ba dara du yëngatu si yow tey tam looloo tax ñu ni fas ak jat yaa ci mën maa ngi ñëw si loolu nii fi mu ne li gën a yëm sëñ Lamine mbirum nopp su ma ko xasee ba noppi billaahi wal qur'aanil aziim man mi ko def sax mënatuma ko dindi benn sëriñ mu ta seet ba gis ko itam ndax léeg-léeg nga def si sëriñ jigéen dana dem léeg-léeg si sëriñ wala góor dem si sëriñ ñu ne ko yow day dañ laa def nopp sàng wala dañ laa def tooke sàngam sa soxna la ko defal ñu ne sa borom ko def man nag su ma xasee ba def nopp gi may def dama koy ñàkk tënk ko ba nga xam ni seet da ko mën a génne soo ko bëggee mu daj man mënutuma ko yàq moo tax loolu li waral léeg-léegi su ma nit ki woowee dama maanaam jàmbat mbirum nopp dinaa laaj ndax kooku sa soxna la bu dee góor dinaa laaj ndax sa borom kër la su dee góor itam dinaa laaj loo bu fekkee du sa soxna dinaa laaj jën yitte nga am si moom bu nee ma soxna man la waatal sa diggante ak sa borom balaa ma def li may def ndax bëgguma caaxaan de waaye de waxtu ma def la may def billahi lasi laa ilaha illa huwa kooku kenn mënu ko tee doon sa soxna loolu moom na sa ko xamee noonu nii waaw moo tax dinaa la laaj ay sartu yu bëri bëri nag léeg-léeg sax nit am ñoo xam dañuy xaw a compliqué ba leen di laaj duñu xam lu sabab nga leen di laaj waaye loolu it moo tax ma leen koy laaj dégg nga bu baax li ma la wax ñëwaata si li nga laaj ñu léegi waaw dama ñëwoon ci fas ak jat fas ak jat itam xala kun ko takk ku la ko mën takk fu mu la ko mën takke bis bi bu ndëggate ma tekki ko du mat 24 heures déedéet si suur bi même saar bi laa koy tekk la laa wax kay si heure bi laa koy dindi xala ku la ko mën takk ak fu mën nekk si adduna bi boo ma wooy ma tekke ko si changé loolu xam-xam bu ñu la nag zulmaani yu la waaw waaye nag masalan am nañ xam-xam yoo xam itam masalan si wàllu sàcc kun sàcc loo xam ne su ma ko jox nga def ko sa bërëb maanaam masalan sa pala wala sa kër ku fa mën a jël daal lu mën a doon boo ñëwee fa nga fekkaat moom du dem mukk si àddina yooyu yëpp ay xam-xam la waaw li ma la wax léegi itam xamal ne yooyu dama ko daan fooy ba may ne sa daara ja di jàng fi mu nii ñi mbër yi di bëri nii xamal ne nag yooyu du ma ñaan si làmb nag du ma ñaan si mpo waaye di bu ma yàlla nattoo ma si def ma si yëngatu képp ku ma dënmal war nga koo mën a bëreel dinaa ko yedd ba loo xam ne yëkkati ko te boo koy laal muy jóg loolu gis nañ guy gi balaa mu daan bëri da daan jat moom bu jatee ba pare kum yëkkati góor soosu noonu ñuy gën a fan yi ta photo bi xaw am jëmm lool taxatin kooku bu taxoon sama kanam bii laa la wax de billahi wal qur'an azim am na la may def sama loxo bi nii su ma ko tegee si ndigg li su ma ni nii sama baaraam benn baaraam laa wama lox benn baaraam day jóg barke alquranu karim wallahi alazim loolu gone yi may jàngal loolu ñi ma nekkoon sa daara ja xam nañ la suñu déggee dina xamal li may waxoon waaw mais kon loolu est-ce que doo ko jox Balla Gaye ndax Balla Gaye la war a bëri ta boobu xale su ndaw la nee naa du ma laaj du ma ñaan si lamb milliard bu ma ko tegaloon fii maanaam ngir bëgg ma laaj ñaan si lamb du ma ko def yooyu man loolu taxumaa jóg li ma yittil ak li ma tax jóg mooy doomu aadama yi nga xam ne di ay jullit nekk si ay njàq rek tawat ay tawat di ma yaakaar ñooñu ma tax a jóg ñi feebar bëgg a faju ñi am ak kumute bëgg a tëjjeeku ñi ñàkk te bëgg a am ñooñu ma tax a jóg mais dañ ni Balla Gaye ak Sa Thiès dañoo def benn seetlu mooy seen wayjur ak Balla Gaye numéro 1 bi mu làqoo ba léegi fa mu leen féete woon dafa manqué muy ci wàllu mystique ba ñoom seen lamb yi daanaka genn wàll gépp dañ koy ñàkk Lamine jàmm bëgg dëgg roq yoo xam ne daanaka daw ma si fa ndax du ma ñaan si lamb waaye nag ñooñu ko tudd léegi di Balla Gaye ak Sa Thiès ba seen waajur génne àddina ba léegi nañu wuti góor gu leen taxaw seen ginnaaw dañoo manqué ginnaaw waaw amatuñu ginnaaw ku leen dooleel amatuñu ko nguur soosu di kin daan Sa Thiès gis naa ko mu def saraxu fur wi baax na si moom loolu waaye daa matut la ma doon su ma toon dana mooy daan combat bi waaye sarax ba daa matut nag moom Sa Thiès di rak Balla Gaye jooji len nag ko digal sarax mën nag ñaanuma si làmb bu ñu ma woo suñu ma woo man du ma ñaan si làmb milliard bu ñu ma ko tegaloon fii du tax ma def si dara billahi lazi laa ilaaha illaa huwa loolu sama baat sa kaw mbëri ñaari wóoleel la si am kese te séq maa ñoom si wàllu ñaan xanaa kay ba may ne sa daara di jàng ñu soxla ay yaasin ay lim si yaasin ma woo ko ni jàngal leen ko mi muduloo sama wóoleel la
waaw ak Baboy Balla Bey Baboy moom bokkut ak Balla Gaye de waaw Baboy sama xarit la waaw ñaar ñu la am si laa si am si wóolare ndeysaan waaye siquma ñum si wàllu ñaan si lamb man loolu moom na leer du ma ñaan si lamb waaw yàgg naa ko wax yàgg na ko waaye Sa Thiès ak masalan Balla Gaye moom mii ak ba seen waajur génne àdduna ba léegi mag mu leen taxaw lañu amatut ay gone rek laa gis ñu leen topp loolu maa ngi leen koy laay biir bu ñu ma woota bu ñu ma dënmal nag ñaanuma si lamb Sa Thiès sarax boobu ñu ko digal mi sarax furi boobu gis naa ko def si lamb ji baax na lool waaye daa matut la war a doon maanaam dañ koo jox sarax ba pare joxuñ ko lim bi waaw kay kii mag yi itam war naa bëri fan yi moom boog Bombardier yaakaar naa la war a bëri ke Tafatine maa ngi koy laay bi benn sarax boo xam ne bu ko defee mooy daan lamb ji tàndarma moom Balla Gaye tàndarma na peese jëmmam ba mat ba masalan bu peese jëmmam bu dee 50 kilos na génn 50 kilos tàndarma su ko defee lamb jooji dana si am lam bëgg dana si am ndam insha allahu taala waaw Tafatine mi muy bëreel nag Tafatine su ma newut nagu weex nagu ñuul ndax moom rawaxaanam dafa bëgg deret na tul deret moo ko mën a dimbali si combat bi waaw ñooñu nag bu mu si kenn woo ku leen jege itam bu ma woo lii ma si wax ne laay biir laa fii laa si waxee pare naa si loolu nañ ko xam waaw dañ ni Sa Thiès dañ ko jiitu ci mystique dañoo tibb tànkam dañ koo jaay ci mystique sacrifier ko moo tax Eumeu Sène daal est-ce que gis nga ni ci wàllu mystique mën nañ cee sacrifier mbër Lamine dëgg la mystique day daan mooy masalan lamb sarax moo koy daan sarax loolu la mbëri xamul nag ndax xam nga baax li may wax foofu ñuy bëree dafa am masalan ngem yu fa war a ngem yi dafa am xam nga loolu couleur baa xam ne Lamine couleur dafa am solo si doomu aadama couleur Lamine doomu aadama bu mu mën a doon am li ñuy wax tabian dafa am si doomu aadama nit ku nekk am nga si couleur jëmm am na bu moo xam ne fi ne nii soo xëyee sol ko si sa yére yi suur bi da ngay tëju dara du lijjanti loo doxee du jàppandi loolu man ku ma war naa la xamal ndax dégg nga bu baax a baax xam nañu ko foofu ñuy bëree di teel stade ba dafa am couleur bu méngol am sarax boo xam ni dasaa gën dafa am sarax boo xam ne mooy daan mbër baa xam ne léegi sarax day fangu dee xam nga loolu sarax day fangu dee day maanaam day guddulu fan sarax kon Eumeu Sène dafa xam saraxu que ñoom Balla Gaye xanaa moo tax sëñ Lamine nit ñi nañu seetlu seen jëmm dafa am solo lool di xam seeni sarax ñi di ko génne da leen di musal si yu bëree bëri sarax mën na laa musal si liggéey yu bon mën na laa musal si deegu ñaaw mën na laa xomal ak dee mën na laa guddal itam sax fan waaye nag na nga dem si ku mat a xam ku yàlla may mu seetal la mën la kaa génneel gone yi moom dañuy laaj sarax nu leen neex rek di talax rek da lay seet te sarax kenn mën na ko génne sa bopp xam nga lan la contre yónnee ma nangam ma génne sarax sàngam loolu mooy lan yónnee ma nangam ma génne la saraxu sàngam loolu ma dama ko def sarax ku ne mën nga ko génne sa bopp laa wax ak sarax bu mën a doon nag waaw mais dañuy ñëw ci sarax ak président Bassirou Diomaye Faye un mois ngi bi mu toogee ci réew mi ba léegi génnul sa Afrique consigne la luñ ko digal la wala lu mu promettre Sénégal lu mu promettre boppam la digganteem ak sénégalais yi ba pare maanaam nga ni génn si Afrique gi waaw loolu day dafa doon loo xam ne bokk na si gëm sa bopp ak itam luñ diggoon ak askan wi te itam doon na loo xam ne lu yaakaaru la loolu lu am solo ndax maanaam doomu aadama moo xam réew moo mën a nekk li ñuy wax bay sa weeyu tànk ndax di nga baax li may wax ndax bu ñu fale woon rek tëb génn réew mi dem si ay tubaab yi dañuy weddi seen bopp de waaye ndokk ban commencé dox la ñu waxee woon ñii am naa si ñoom yaakaar la gone yi am naa si ñoom yaakaar lool te réew mi dana soppeeku de yàgg naa la wax fii la ne la Lamine réew mi ab diir dana dagu si yeneen loxo dana soppeeku te gone yi nga xam ne tukkoon a génn réew mi gone yi dem ni Nicaragua ba ñu door nee na day xool ñëpp dana ñëwaat te boobu dara xewgul réew mii di Sénégal billahi la si ay at yu néew dana àgg foo xam ne du ñëwati benn réew si àddina ndax li fi nekk si ay kéemtaani suñu borom ay kiraama ay may yàlla amul si benn réew si àddina bi baa xam ne Sénégal gii ñu nekk li fi mokkal alxuraan si at mi amul benn réew mi mokkal alxuraan si àddina bi ki gën si ku yàlla bind mooy kan yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fu mu tëdd Madinatul Munawwara Sénégal gii laa la wax ñi fi mokkal alxuraan si at mi amul benn réew mu ko fi mokkal alxuraan si àddina bi loolu concours alxuraan yi war na ko foo Sénégal dem danañ jël premier wala deuxième te concours yooyu àdduna bi ñëpp fay dajee loolu suñu la mi dafa kéemtaane te alxuraan nag ni ma ko waxee léegi rek daa tëlu dara àdduna bépp maa suñu xëy ca jàng alxuraan àdduna tukki lii nag si lamine suñu sew laa ko déggee fi mu ne sëñ Sall boo mosaan bind kaamil ba jël ko jàpp ba mu jël ko ba tax ko jël ba nangu ko si ñaar loxo ba tax ko si dënd bi ba tax ko ni ba muñ muñam googee lam lay digal mooy ñaar fukki sib alxuraan saxoo ko boo ko saxoo doo ñàkk dara ba xam ne Lamine soo ko mënoon xëy si maanaam yor fexe bay saxoo tax ko ñaar fukki sib alxuraan mën nga di xëy si tëju sam ni nekk soo ba ngoon bul génn lépp lu bëgg fa lay fekk
kon alxuraan tëlu dara limin loolu nag kan ñi xamee noonu nii man nag yàlla dama see dimbali loolu ku ne xam na ko ndax yàgg naa leen wax ni lan alxuraan li mu si am ak may la li ma ko jàng diir bi ma ko jàng lépp mënatu ñetti at fukki at ak juróom-ñeent si la mokkal alxuraan Daaru Salaam xel kom daaree 10 sëñ Saliou dénkoon ma ku ñuy wax sëñ Abdou Lahad Dieng maa ngi koy ñaan suñu borom doole ko fa yàgg tey doole ko may gu wér ak mboolem ñi ma bokkal daara ji ñëpp ak ki nga xam ne mu nekk suñu juriñ sa daara ji di Sëñ Cheikh Diaw nga xam ne nelaw na suñu borom yàlla na ko doole yërëm te weefal suuf si kawam ginnaaw ba ma mokkal alxuraan itam ba léegi ba fii ma toog di wax yow ba ma ñibbisee kaamil ba ma njëkk a jébal sëñ Sidi Muxtaar la jàpp sama loxo bala maag sama wajuru góor te mu jébal ma sëñ Afe xam nga sëñ Afe sëñ Afe Bousso mooy jiite su jumaa ji Tuubaa ji moom la ma sëñ Saliou dénkoon moom ma dalal ma jaalis gannaaw ba ma si jógee itam boobu ba léegi jóguma si jàng ak gëstu xam-xam ak jàngale alxuraan fi ne li may doon ndaw sama at yi bëri guddee maanaam su ma toogoon fii ni maanaam résumé la li ma defoon si àddina ak samay at da lay yéem loolu nag meegu yàlla la jàngale naa fi ne nii am toog naa si bank di jàngale fukki at jàngal naa eggoon yu bëri ba ñu mokkal alxuraan sama loxo bopp te man amaguma fanweer ak juróom loolu bu du ma yàlla lu mu doon lemin lu doy waar. alhamdulilah rabbil alamin kon nag sant yàlla rek ma wax kon lan ngay tàggatoo. sant gi nag mooy ñi nga xam ne dañoo am ay jafe-jafe di ma yaakaar man leen di taxaw te yàlla tax ndax yàlla dafa ma may te li ma may moom la soob am na ñoo bokkal wenn waajur góor wenn waajur jigéen amaana yàlla mayu leen ko kon nag sant yàlla rek moom war lemin du ma si dara lépp suñu borom la alhamdulilah rabbil alamin sëñ Cheikhouna looy tàggatoowee ak xibaar bu beex bu neex bi nga indil askan wi nga xamante ni mbirul la lu jógewul ci alquran gu leer naññ la Lamine day maa ngi sàkku li ñëpp takku bët képp ku ne ko jàkk doo faatu si at mi mbind mi te at moom i dana doon atum naataangi sa jëmm naka ñëpp ne ko jàkk Lamine waaye dama bëgg am xéwal waaye zumal leen ma ko te ngeen partagé lii waaw kay képp ku ne ko jàkk doo faatu si at mi te lii nag alxuraan la nag waaw maa ngi ñaan ñëpp nañ ko yaatal partagé ko bu ñëpp mën koo gis képp ku ne ko jàkk doo faatu si at mi te at moom i dana doon atum naataangi sa jëmm si yow lii maa ko layee biir xam-xam la boo xam ne maa ko génn ngir nit julli ji mën see jariñu ak ku dul julli sax itam ku ko xool daal doo faatu si at mi ndax Lamine zoom leen ko te partagé waay lii rek moo ñu war di génne njariñ nit ñi du ko gis di jariñu waaw lii rek moo ñu war tabaarkalla waaw jël ko bu baax na ko ñëpp gis waaw lii la seen maam Serigne Sidi Mokhtar def ci ñoom muy xam-xam ak njariñ waaye Serigne Cheikhouna alxuraan nekk mag moo xamante ni tey dama naan daanaka masalan ab jullit dafa war di jël engagement diggante ma boromam man sëñ Sidi Mokhtar moo ma yar te ko fàtte ko 2010 korité gi mu fi njëkk a def ngi ko njëkk a fekk si xilaafa gi ba mu toogee sa jumaa yi ba ñuy jullee ko it korité ba mu toogee lu mu waxoon jullit nu ko wax sax murit ak tijaan ak laay na xaada bëggatuma ko leen di féewale te dinaa si dox te suñu borom dina ma si may ndam noonu la ko waxee de ni jullite korité ak tabaski bëggatuma mu doon ñaar te ba ma ko waxee ba ne lu mu fi teg dinaa si dox te suñu borom dina ma si may ndam loolu engagement la si jël diggante ma boromam yàlla dimbali ko si ne boobaak léegi ba mu fi boobu ba léegi gisoo goo ñaari côté am fi gisoo goo itam ñaari jullit tabaski am fi daanaka boobaak léegi loolu ab jullit da nga war dem ba àgg foofu sa borom waaw yàlla suñu borom li mu yor bëri na lool te lépp doomu aadama ko tax a jóg ndax lépp lu mu bind lu mu sàkk doomu aadama ko si gënal doomu aadama Lamine su farloo lu mu mën a am si àddina amut wala xam ne karramnaa banii aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum tafdiilaa loolu alxuraan la kon nag jot ab temps amul te jot ñàkk na lool dañuy daal di wàcce fa suñu kaddu di wax ba axiru dahwaana alhamdulillaahi rabbil aalamiin wassalaamu aleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh jërë ngeen jëf ngeen ñaanalal ma ko moom Serigne Cheikhouna alxuraan ndax mu yàgg fi lool la ñuy ñaan dundam gi njariñ la ndax njariñam mooy reflété rek doon njariñu askan woowee rek laay jaajëfal jox leen dig daje ëllëg seen yeneen i émission jërë ngeen jëf